asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. sang yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax. maa ngi jàllale sama message bi nag ndax mun la ñàkk ci waxtu wi ndax lu ci tegu rek damay jàpp te dootuma amat jot. maa ngi gis ne Ahmed Niass am na fu mu teg tànkam pour dem te fi mu teg tànkam mooy di réeral ñi xamut dara ci masalam Buxaari ak Muslim ak i xadiis. wax na fi nag ba ay nit jóg tontu ko, ñun tontu woon nañ ci ca jamono yu jëkk yi ba mbir yëpp leer xam ne ay tappale kese moo fa nekk. wante dafa mel ne foofu mu tegoon tànkam noonu tegguwu ko te naru ko, fasu ko yéene itam. te loola nag Sénégal yépp képp ku xam dara yow da nga cee war a addu sa kàddu dajji wax yooyu sànni ko ca àll ba, ndax dara amu ci. lépp nag ñi ngi ko basé woo ci benn faramason bu ñuy wax Ben Salman. lii mooy mbiram. loolu nag ñëpp ñoo ci war a wax, waaye ñi war a njëkk a wax nag mooy ñi nga xam ne maanaam maam Khalifa radiyallahu taala anhu mooy seen naanuwaay. ñoo war a toog ci taliatu xeex bi, ñoom ñoo fa war a ne. léegi nag ñeneen ñëpp ànd ak ñoom ci xeex boobu ak weddi tuuma yooyu. jullit ñëpp ànd ci nag ñu taxaw loolu, gar ci sunu bakkan ci leeral dëgg ak dàq ay neen. man nag xawma télé yi lan mooy seen rôle ci diine, amuñu ko. ustaas yi nga xam ne ñooy wax ci télé yi, man gisuma ci ab ustaas boo xam ne moom mën naa défendre benn mbir ci Buxaari. maanaam ku ci xam sax Buxaari lu lees man caa wax laa ci gisut man. li koy tegtal mooy amul benn télé mu ne maanaam benn ustaas ñëw naan ko Buxaari lii wala Buxaari laa. maanaam ñoom ña war a wax ci diine ñoo gën a réere Buxaari yi ñoom. ba ñooñ moom du bokkuñ ci défendre gi moom. ñu leen di sànni fee, ndax ci seen TV gii nga xam ne ci lay waxee nii, wax ci wax yu ñaaw yi ci Buxaari, wax ci wax yoo xam dara amu ci. am na ustaas bu fa nekk kooku warul wax ci diine ji. ku xamut li Ahmed di wax nga naan ñi ngi lay sant ndax sa waxtaan wi rafet na ak leer na, mooy yow féeroo ijji waroo wax ci diine ji. Mouhamed Mbaye wërta waxati, des ko war a dàq moom mu dem daara ja jàngi ci. ñun ñëpp nag war nañ taxaw temm ci caaxaan yi mu dakk. loolu taxawaay la war. ñun nag dañu nekk ci tukki, amaana insha allahu bu ñu teeralee wala bu ñu féexee incha allah la ci sunu wàll ñun danañ ko def. waaye daal maa ngi woo jullit ñëpp ci lii dañ cee war a taxaw. ñun yàgg nañ ci taxaw nag, maanaam groupe yi yàgg nañ ci taxaw, yàgg nañ ci débat ci Buxaari ak Muslim. ñi fi jot a jaar di wax xeeti tappale yooyu yëpp dajji nañ sànni ci àll ba lépp leer ci bopp nit ñi. wante nag bu ko Ahmed Niass porté nag affaire bi day am ampleur, ndax day tante ay plateau yoo xam ne ku fér ijji nekku fa. boo dee Buxaari baat boobu ñu ngi koy dóor dégg. journaliste yi nag naa fekk fa la mën a yem, nga dalal nit muy wax masala boo xamut, xanaa nga invité ku xam dara mu mën caa wax. wante li waa ji wax yow xamoo ci dara, da nga koy bàyyi muy taltali wax ba jeexal daal di dem yoonam. amul koy tontu, amul koy contredire wax bi, amul koy dajji, amul kenn ko mën a saxal benn mbir. affaire bi di tasaaroo di dem ba kañ. bismillahi rahmaani rahim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di taxaw ab taxawaay tey taxawaay boo xam ne liñ ci jublu mooy défendre diine ji nag contre wax yi nga xam ne ñu ngi koy jóg di ko wax te ma seetlu ne kenn rek mooy def lu ni mel ci diir bu yàgg ba tey wax yooyu nag nekk wax yoo xam ne yu garaaw la jëme ko ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam. wax yooyu nag su tege woon ci xam-xam tege ci maandute tege ci ak yar tege ci ay teggin tege ci ak toxal tege ci ay téere wallaay booba la doon jar ñu wax ci nag du tax mu nekk dëgg de day jar ñu door cee wax waaye wax yi ñuy wax yépp du diine du xam-xam du yar du teggin du toxal du téere du dara kon lu tax ñun sax ñu war cee mën a wax li tax ñu ci yëkkati suñu kàddu nag wax ji ki mu jógee ci moom ci gëm-gëmu sénégalais dañ koy tuddee kilifa diine dañ koy tuddee itam boroom xam-xam ndax Sénégal ci parti bu yaatu dañuy jaamu ay sant maanaam ci sant yi lañuy joxe qudsiya waxu nit ki ci askan wi lañuy joxe valeur kiy wax ak li muy wax ci lu bëree du ñëpp loolu nag dafa war a waral ñu jóg nag leeral ndax ki nga xam ne moom moo wax loolu moom moo wax yii moo koy continuer di ko wax moo ko yàgg wax moo koy continuer di ko wax te du ko baax mi ngi tudd Ahmed baayam mooy baayam waaye sunu sëriñ la ñun kon nag sunu doomu sëriñ moom mooy jóg di wax ci diine ji loo xam du noonu moom gaa du sunu sëriñ du sëriñ itam wante sunu doomu sëriñ la suñu moytuwul nag dañuy aju ci sunu doomu sëriñ la ba jàpp ne sunu sëriñ la wala sunu doomu sëriñ la ba jàpp ne sëriñ la muy Ahmed Khalifa Niass baayam nag di sunu sëriñ radiyallahu taala anhu di xalifa Cheikhna Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu di jàmbaar ci tariqa bi radiyallahu taala anhu di jàmbaar ci diine ji radiyallahu taala anhu kooku nag mooy sëriñ bu mag ba mu am doomam joo xam ne dafa fa teggi yoon wa baayam jaaroon la baayam gëmoon mu koy weddi ak di wax ay safaan bu ne woon yii maa tey nag su boobaa kenn du tontu waaye danaan lii may wax mooy diine ji kon la baayam nekkee woon loolu lay jam te loolu nag duñu ko seetaan ñun ndax dafa jóg am objectif dal ci téere sunna yi te téere sunna yi nag mooy yi nga xam ne bu ca nit dalee ba jam ba nit ñi ànd ca loola mooy diine ji dafay màbbu ndax diine ñaari mbir ñoo ko téye
diine li ko téye mooy alquran diine li ko téye mooy sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam léegi nag suñu wéralee alquran sànni sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey diine néew fi suñu wéralee sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam sànni alquran ba tey diine néew fi ñaar ñooñu ñooy ñaari ndëggu yi nga xam ne ci la diine ji taxawe te ci la mag ñi tegoon seeni tànk ku jam benn ci ñaar yooyu jam nga mag ñi xaqan te loolu mooy li mu def mooy li muy def mooy la mu daan def mooy li muy def ba abadan kon nag wares na gindi jaam ñi ci wax yooyu wares naa fexe ba ñépp xam ne li muy wax du xam-xam wares naa leeral jaam yi ne kii di wax nii waxu ku jàngul lay wax waxu ku jàngul lay wax kii di wax nii lii muy wax nii xamu ca dara loolu moom daa war a leer te loolu nag maanaam xaare wuñ ko ñi nga xam ne ñoom lay taseel ci plateau télé yi ndax bu dee journaliste ya nga xam ne ñoom lay taseel foofa xamuñu ca mbir ma dara bu dee ustaas ya mi taseel foofa wala boog ñu tuddee ustaas xamuñu ca mbir ya dara d'ailleurs sax day wax ba noppi ab ustaas daan ne ko li nga wax rafet na ñu ngi lay jaajëfal xawma ñu ngi lay jaajëfal gi kaay may ma xaalis lañ ci jublu wala dama laa ragal Ahmad nag tànn ka nga xam ne moo gën a fis téere ba nga xam ne moo gën a wér ca téere yi sunna ya di ko saaga di ko saboote nga xam ne téere booba su fekkee ne booba wérul beneen boo gis rek mën nga koo falaxe te mooy saxiixu al imam Muhammad ibn Ismail al Bukhari lii nag yàgg nañ cee tontu de dañuy dillu siwaat ndax dañoo jaaxle ci sénégalais yi ba tey ñu ngi koy dalal ci ay plateau ba tey mi ngi wax ba tey wax jooju mi ngi jàll gëmuñu ne am na ku ko gëm nag waaye sunu xàq ñun sunu wareef daf caa bokk waruñoo noppi ci dëgg ak ay sabotage yoo xam ne nit mi ngi koy teg ci diine ji loolu waruñu cee noppi même su fekkee ne xam nañ affaire bi amul ampleur bu bari ñëpp xam nañ ne lii du nii wala même boo jàngul itam xam nga ne lii moom garaaw na wuute na ak li fi ne woon waaye nag réponse ba lu ñu bari amut ci ñi nga xam ne ñoo koy seetaan ak ñami toogal warlu naa ci sama bopp nag topp mbir yi ba fu mu yem insha allahu taala te yaakaar naa ne du man kese maa koy def waaye jullit ñëpp lañ ci àndal ku nekk itam wàll ga nga nekk yaa ngi fay wax léeg-léeg ma dégg ko léeg-léeg duma ca jote ndax fi ñuy waxee yépp kenn nit mënul fekk fépp waaye maa ngi am njortu lu rafet ne jullit ñëpp ku nekk yaa ngi yuuxoo fa nga ne ngir moytuloo nit ñi caaxaan yii di xew te kenn rek di ko xewal ci plateau télé yi nga xam ne diine ñoru leen ñañ fa teg ñuy wax waxu diine xamuñu diine ji ñañ fa teg ñuy wax waxu politique seen yoon newul ci diine ji boo saagaa diine ji duñu seen fit du ne tëf ndax xamuñu li ngay wax lana waaye lii nga xam ne moom la Ahmed dëkkee di ko def di ko wax bu yàgg ba léegi bis bu nekk muy gën a confirmer
yii muy wax te yii muy wax boo ko déggee ngay xam ne ay caaxaan la maanaam du xam-xam du dara day tegtale ñàkk jàng loolu nag dinaa ci ñëw maanaam bépp wax boo xam ne wax na ko jëmale ko ci xam-xam jëmale ko ci téere xam-xam yi jëmale ko ci téere sunna yi te muy ay njuumte yu rëy rëy danañ ko leeral maanaam nangam wax na ko nangam jooju amul sax ci diina ji amul ci benn téere amul xam-xam amul ci benn xam-xam maanaam te muy lu leer nañ loo xam ne day am doo am benn sikki sàkk ne kii jàngul dara ci téere yooyu muy wax noonu amaana xam-xamam ci leneen la jëm lu dul hadis yii ñuy wax amaana xam-xamam ci leneen la jëm lu dul Buxaari amaana xam-xamam ci leneen la jëm lu dul sunna amaana xam-xamam leneen la jëm lu dul ilmul hadis fi may doore nag mooy leeral sunu sëriñ ba tey baayam di xaaj Muhammad Khalifa doomi maam Abdallahi Ñas radiyallahu taala anhuma lii Ahmed di saaga ak di ko saboote ak di wax ne ay fenkat lañu moom fam leen teg maam Khalifa mi ngi bind benn téere di tontu benn waay tuddee téere ba al murhafatul qutta al murhafat maanaam jaasi yi nga xam ne jaasi yu ñaw a ñaw la di dog baatu ki nga xam ne mooy weddikat bi maanaam jaasi yu ñaw a ñaw jaasi yu ñaw yooyu maam Khalifa di wax lan la ci jublu lan la jublu ci al murhafatul qutta lim ci jublu mooy lay yi muy indi pour dëgëral masala yi nga xam ne moom la waa ji weddi lay yi koy saxal yooyu mooy ay murhafaat maam Khalifa du waxam kese lay jël man maa wax nangam yaa wax lii waxoo dëgg daat mu jeex déedéet loolu du murhafaat yi de al murhafaat al qutta mooy aayaat yi ak ahadis yu wér yi te waa ji weddi ay masala yoo xam ne aayaat yooyu ak ahadis yooyu mooy samp loola aayaat yi ak ahadis yu leer yooyu nag la jël song ko nag bu nekk ay jaasi yoo xam ne buy dar rek bopp ba di dali fële ci wàllu xam-xam loolu mooy al murhafaat kon jaasi yi maam Khalifa di utiliser pour xeex pour défendre diine ji jaasi yooyu nag te mooy lay yi ak alquran ak hadith yu wér yi yooyu la Ahmed di saaga seeni boroom loolu dafa wala leer ci bopp nit ñi te jaasi yooyu nag ba ca gën a ñaw ci gis-gisu maam Khalifa sunu sëriñ mooy saxiixul Buxaari bi muy saaga moom saxiixul Buxaari bi muy saboote moom saxiixul Buxaari bi muy jiiñ ay fen saxiixul Buxaari bi muy tuumaal ay caaxaan saxiixul Buxaari boobu mooy jaasi bi maam Khalifa gën a wóoru ci xeex bi mu sóobu waaw kon buñ naan jaasi yu ñaw yi dafa am fu mu teg tànkam ci ñawka gi te mooy buy utiliser ab xadis wala buy wax ab xadis dafa am bum ci gën a wóolu ay waxam nga xam ne bu ne ñëw na ci saxiix rek wala Buxaari nee na rek moom jàpp na ne yad wa dal na maam Khalifa sunu sëriñ loolu la jàpp moom doom ja nag nee na yad woowa dalut te loola du jaasi bay ñaw nekkul jaasi sax bay ñaw loolu ay caaxaani neen la te mooy Buxaari Buxaari xadis yooyu mu doon wax noonu moom moo ko fent ndax dañoo annoncé ne ku fent ab xadis danañ la jox nangam ci xaalis muy fent ba woowi ay nit ñuy ñëw di fent ñoom itam ñam woowi bokk na ci Muslim ak Tirmidi gaayam yooyu moo leen woo ñuy ñëw ci fent bi ngir lekk ci xaalis bi maam Khalifa moom jël yooyu def ko ak ngànnaay ak xeexukaay loolu mat naa xeex
ay sos yu ñu sosal yonent bi nit mën na cee jël di ci xeex loolu matul jaasi te maam Khalifa dafa tuddee téere al murhafat al qutta سميتها بالمرهفات القطعي إلى ابن ماياب أخي التنطعي motax bu démé ba ci biir yet wa mi songé jaasi ji mi songé di dag bop jaasi ba mi xexé moy wax ne li may wax mi ngi ci sahih yi li may wax mi ngi ci sahih yi bu ci jitu sahihul bukhari wa ayna dha mimma warada fi sahih wa ayna dha wax ji waji di wax di weddi ay waay ana mook niñ ko fekk ci sahih yi ñun ñu ko fekk ci sahih yi mu ne wat di tegtale li ñuy def waa ji taxaw fee ne lii ay caaxaan ay bidaa la te maam Khalifa moom nekk na ci sahih yi moo tax mooy yet wi de maanaam nekk na ci sahih yi rek mooy balbadal na jàpp na ne dóor na waa ji ngir wax ne ko ne ka hadith bi mi ngi ci sahih yi foofu mooy layam bi gën a wér moom mooy lii may wax man maam Khalifa mi ngi ci sahih yi mi ngi ci sahih yi nag ba jiitu ci sahih yi mooy sahihul Bukhari sama lay wi ma nga ci téere booba lii mooy murhafat qutta amman lahu dhafar wal falah نبينا أن الذي قد ذكر كلمة الإخلاص مخلصا يرى في جنة الخلد بلا امتراء وإن على رغم أبي الدرداء يننتي سسموا حديث بوبو حديث بوبو جلا سكدكو حديث بوبو جاسل جنيو جوخان سفك واجيدي ودي لني دفتلولا نك جتيري بوكو ففك دي دغ بوبي te loola di dagg bopp bi nag la tax muy dagg bopp mooy ci saxiix bi la nekk ci saxiixul Buxaari la nekk moo tax doom ji Ahmed Khalifa daal di ne sixaax yooyu wérut da du dara moom kooku kenn mënu ci xeex ba gañe ca ndax ay caaxaana ca ne bàyyi ba di sunu sëriñ ne loolu waxuma la dëgër sax waaye àgg na ci nekk jaasi ju ñaw joo xam ne kum fekk ab weddikat bu lay laal ngay daanu maam Khalifa ci biir ba muy xeex ba ca kanam génnewaat na beneen jaasi te la tax mu jàpp la bu dóoree jaasi ji day dagg mooy saxiix la moo tax alaysa fi saxiixi jaa yaqiina man qatala 99 wa akmala 100 billadi nafa tawbatahu fa gafara allahu lafa yonent moo wax ci xadis boobu di nettali xisab karayoon fukki bakkan ya juróom-ñeent fukki bakkan ya ak juróom-ñeent mottalee ko kane ko tuub munta nekk muy téeméer te loolu kat waa ji mi ngi weddi loo xam ne xadis bi moo koy tegtale te xadis bi moom du lu ñuy laam-laame ndax mi ngi ci saxiix mi ngi saxiix fan mi ngi saxiixu Muslim mi ngi ci saxiixu Muslim lii nag xaarewuñ ko ustaas yi ci télé bi même buñ ko xamee fitug wax ko ci kanamu Ahmed Khalifa loolu moom dañ koo ñàkk ñun nag défendre sunu sëriñ jaral nañu lu nekk lii Ahmed Khalifa wax ci saxiixul Buxaari ak Muslim ak yeneen sunan yi dara amu ci même su fekkoon ne loola xam-xam la moom da koo war a rus a wax ndax baayam di sunu sëriñ moom jaasi jooju di saxiix Buxaari la doon xeexee ba jàpp ne gañe na
loo wax rek maam Xalifa ne la tay benn ne la mi ngi ci saxiix de tey nga dee de ci sax li may wax ci saxiix la nekk daanu nga yow man ngay weddi te man li may wax nekk ci saxiix mu jékki-jékki daal ne wa man ra'aahu fi lmanaami fa sayaraa yaqadatan kama albuxaariyu rawaa ba ibnu Mayaaba di weddi ne gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaqadatan li Cheikhu Tidiane wax ak nangam dëgg maam Xalifa ne ko tey nga dee de xanaa xamoo ne loolu Buxaaree ko nettali moom maam Xalifa Buxaaree ko nettali loolu moom maanaam fa la wér yam loolu la jàpp moo tax jaasi jooju lay xeexee moom wa man ra'aahu fi lmanaami fa sayaraah yaqadatan kama albuxaariyu rawaa Buxaari moo solo ci saxiixam ne yonent saa nee na man ra'aani fi lmanaami fa sayaraani fi lyaqada dégg nga moom Ibnu Mayaaba weddeeti leen maam Xalifa ne ko tey nga dee de maa ngi lay waxaat leneen loo xam ne mi ngi ci saxiix ba tey moom mi ngi ci saxiix rek mooy waaja dee na de kada xadiisu la tazaalu taifa min ummati rawaahu ahlul maarifa mu ne ko yow Ibnu Mayaaba lii ngay weddi xanaa xamoo ne yow loolu sunnaa ko tëral te mooy xadiisu la tazaalu taifatun min ummati zahirina ala alxaqi xanaa xamoo ne loolu rawaahu ahlul maarifa borom xam-xam ya te Buxaari jiitu ca ñoo ko solo ñoom ñoo ko nettali jële ko ci yonent sallallahu alayhi wa sallam jigéen ñi nga xam ne nag ñoom laay jàngal ay ijjëg yu ni mel ak saari ndaw yi ñoom xam nañ ne Buxaari gisul yonent bi gisul ku gis yonent bi loolu seen xam-xam weesu na foofu seen xam-xam weesu na foofu ñoom ku fa sa xam-xam toll itam yaa tardé noonu waaye ñun xam nañ ne Buxaari dafay wax ne jële naa ci diw moomu jële ci diw moomu jële ci diw moomu jële ci diw moomu jële ci yonent bi léeg-léeg sax mu dem ba mat juróom-ñeenti nit ci diggante bi léeg-léeg mu mat juróom-ñaar demet wante kan kay Buxaari tooñul kenn su fekkoon ne dafay tëb ne yonent nee na ñu naan foo ko jëlee da nga koo fent ak nangam waaye danaan diwa ma ko jox ñu xool ne diw moom ak Buxaari jël na ci moom Buxaari gisee na ak moom Buxaari wax na ak moom Buxaari dund na ak moom kon Buxaari moom sosul dara diw moomu ndax moom ci boppam moom fenkat la wala déet ñu xool ne kooku mooy kilifa ak réew ma ci xam-xam kooku mooy wali wu mag wa kooku mooy ka nga xam ne lu mu toxal wax ko lu wér la kooku mooy siqa ba ñu ne kooku fu mu jëlee wax ji kooku daal ne Buxaari daal ne kooku nag mi ngi ko jëlee ci diw ñu xool ne diw mooma ñoom ñaar dëkk nañ gise nañ ñoom ñaar toxalante nañ ay wax te diw mooma luñ toxale ci moom wér na waaw ñu ne diw moom fu mu jëlee ñu ne diw mi ngi jëlee ci diw ñu toppati kooka topp ko ba ci yonent bi gis ñu ci tracé gi benn sikk kenn koo xam ne ay caaxaan dana ko mos na ko wax waaw topp ko ñuy juróom-ñeent ñu wér kooka wax ne maa jële ci saxaaba sàngam mu jële ci yonent bi loolu ana kan moo ko mën a weddi ku jàngul rek kon liñ doon wéral mooy maam Xalifa xeex bi ndekete moom jaasi jëm gën a wóolu ci xeex bi mooy saxiixul Buxaari jaasi jëm gën a wóolu ndax moom lim indi ci ay aaya alxuraan di ko tegtaloo bari wut li ëpp ay xadis la te xadis yi yu wér la
te xadis yu wéri Buxaari ca gën a wér te moom la gën a wóolu maam Xalifa xeexee loolu ba daan radiyallahu taala anhu ñun ñuy bàkkoo Buxaari di bàkkoo Muslim ñu gëm ne lu ca ne wér na ñu ànd ceeg sunuy sëriñ sun doomu sëriñ ñëw ne loolu du dëgg kan lañuy wedd ñun dama ne mbir mi su doxoon ci sunu diggante sunu sëriñ ak sunu doomu sëriñ lan lañ war a def xam nga mbir mi weesu na foofu ñun sunu sëriñ am na lu ko féete gannaaw am na moom fu mu jëlee wax dégg nga am na lu ko gën a kawe am nay borom xam-xam yu ko jiitu yu doon wax yooyu yëpp waxuma ci tey waxuma ci lañ wax ci Buxaari ak Buxaari fa mu juddoo déedéet man damaa yem tey tàmbalee ci sunu sëriñ ak sunu doomu sëriñ sunu sëriñ maam Xalifa sunu sëriñ Cheikh El Hadji Malick sunu sëriñ Baye Niass sunu sëriñ sëñ Cheikh Ahmadou Bamba sunu sëriñ dégg nga noonu di dem sunu sëriñ sëñ Abbas Sall sunu sëriñ Tiwaawan gi yëpp sunu sëriñ Ñaseen Lewna Medina Baye sunu sëriñ Ceneba dégg nga Tiwaawan Tuuba sunu sëriñ fépp ñii ñëpp Buxaari la ñuy tiitaroo Buxaari lañ samp comme niñ ko sampe ñun Buxaari lañ wéral Buxaari lañ gën a wóolu amul kenn ku am téere bu gën a wér Buxaari ci sunu sëriñ yi ñun amul sun benn sëriñ bu am téere bu gën a wér Buxaari ñu gëm loolu sunu sëriñ yi bind téere yi ñoom itam ñu gëm loolu sunu doomu sëriñ daat ne loolu du dëgg léegi ku ñuy weddi ñun ndax dañuy am ñàkk fayda naan diw borom xam-xam laak nangam la sant ba ne li mu wax mën naa nekk dëgg loolu mooy sunu sëriñ lañ doon wax ñoom moo dul dëgg ñun lan lañ ci war a def su fekkee ne dañoo war a weddi li sunu doomu sëriñ wax rek dañ ko war a weddi ñun ñëpp solennellement ñëpp wax bi lisaanin waahidin ne ko li nga wax dara amu ci yow yaa juum yow bu jaaxaan di am yow yaa ci ne bu njuumte am yaa ko def bu ñàkk xam amee ci yow la ne bu dëgg amee ma nga ca mag ña bu dëgg amee mi ngi ci Buxaari bu dëgg amee mi ngi ci kutubu sunna yi lii la sunu mag ñi wax lii la sunu diine ji wax lii la sunu sëriñ si wax yow loo wax yow nga ne waxuma loolu ñu ne yow sa wax kontewul foofu la wax ji ne loolu nag taliatu tibiyaat la tàmbali mbir mi door a topp nag wax yi ci biir Buxaari ak Muslim deena lii dégg nga Ben Salman nee na diw sàngam nee na yooyu ñu door ko topp waaye tey mënuñu woon a tàmbalee fudul sunu sëriñ maam Xalifa radiyallahu taala anhu wassalaamu aleykum wa rahmatullah As-Suufiyya TV